Tay dama ñëwul fi Daara FM set ci ñi nga xamne tay ñom ñoy suñu ay journalistes. Ñu gis na tay li nga xamne dafa am. Ku la gis na liggéey bi nga xamne journalistes ñi ngi koy liggéey. Parce que tay communication bobu amul woon. Yalla mëna dogal na dana am fo xamne fa la fièvre bi yam ci manam communication ak ci sensibilisation ak nit ñi niñ ko wara xamé ñu xamé ko non. Kon yene ñi nga xamne tay yene lañu wara ñëk mëna aar. Parce que tay yeen yi nga xamne tay yeene jallale message yi te dañu wara mëna fexé ba ngeen ñu ar leen ba virus bobu baña ñew ci yeen comme ni ma koy faré de waxé toujours nak fimu ne kenn épargneul kenn tout un chacun kon ñun ñepp ku ci ne da nga wara fagaru kon tay buma ñëwé set ci leen dafa jaadu comme ni ma ko waxé ci dëkk bi la dëkk yalla dogal tim may élu ah ci élu bobu ma nekk nak mo waral tay mo wara dëkk bi wara mëna wër département bi kuma mëna sensibiliser ma sensibiliser di ñaan yalla tim mom nga xamne moy muccer yalla muccer ñu parce que yalla rek lañ koy jox nak parce que comme que kenn xamul fu mu nek yalla rek lañuy fexé ba mu ar ñu ar suñu njabot ar ñepp comme niñ ko waxé dudu man damay continuer ci combat bi parce que dañ luttons ensemble contre le coronavirus kon man duma def lu jog di ci dox di ci xex ba yalla may ñu ci ndam lañu wax nak dañ ne ku nek na nga tok sa bir keur mais da ngay tolo mama bo xamne manam tok du lo war do ko man tu es obligé nga genn mën ta ñak nak nga dem ci yenn bërepp bi parce que fi may wax ak yow ni Daara Mbaye la joggé ci jumaaja demone séti len ñu xamne tim fofu war nañ fa mëna def un geste sank ma demone ci jak Samba Togan ci imam bi Habib fala joge ni te amna yenen daara yo xamne beug na fa dem lu melni kon fep fo xamne xol na rek war nañ fa meuna yobbu désinfectant rek dañ ko yobbu parce que dana aad bi moy kené liñu wax nañi raxasu ba set kon yaakar na na tay fo man di dem ak ko man di djublu lamu soxla moy nga yobul ko ordre chevel ak nga yobul ko madar parce que ko xol na tay organisation mondiale liñu wax ci affaire santé moy nañu fexé ba kat ñun amaguñu lenn lo xamne man nañ ko yekti man nañ ko fexé ba aré ko manam fièvre bi moy rek set kon nak set buñ koy def moy da ngay wut lo xamne daf lay désinfecter kon ardo javel def na ci le jitu bo fabé sama dar comme nima koy waxé sensibilisation bi duñ ci jog dama na but ardo javel bi ak madar bi ñaari satal yo xamne da fay am ndox ak sio bi wala bidon nañ koy tek ci buntu kër gi buñ ko baye sax ci buntu bâtiment mais ci buntu kër ga ba nga xamne ku ñew di dugg bala nga dugg ci biir kër gi di laal dara nga bomb comme ni ngeen gisé le président de la république nim ko défé yeen ñepp ngeen di ci tek seen beut mom lañu bëgg ñepp def ko sotti sa ordre sotti sa madar ci sa loxo fop sa juroomi wéy duggal ko ci sa pomme bi sa digg loxo bi bomb defal sa loxo chamoy def sa loxo ndey jor fop sa digënté baram ci ginnaw yépp nga bomb ko ba mu set nga sotti sa ndox ba mu set nga fop sa ordre javel def sa loxo def ba mu set bu féké amalo fompo tim parce que du ñepp ñoy mëna am niñu fompo man nga wëcc sa loxo tok ba mu waw lenen loy defi nga dem nga defiko boy dugg ci biir kër gi mom fexal ba bu dugale dara ci biir kër gi ñi gis tim ne comme nima koy waxe rek sensibilisation bi da fay lo xamne tay ñun dañ ci war top à tout moment war nañu dem ci radio yi ku ñu romb ci bedd war nañu wax ak yow parce que bima démé légui kër señ ab kër Habib ki nga xamne moy imamu Jumaay Samba Togan dama fa fekk son fils mënuma sama dom bi Dakar la joggé mais dama ñew nako yow tay relé nga wara dom man ni ma ñewé seen kër waxtaan ak sa papa nga ñew tok assister ci waxtaan bi te yow bo joggé rek ci biir kër gi rek war nga fi mëna rek relé ci biir koñ bi war nga fi mëna rek relé loolu nak ñu diko ñaan xalé yépp parce que dañ leen jëlé Dakar tej seen école yi mais waxu leen ñu ñew tok ci biir kër yi waxu ñu leen tim ñu ñew tok baña sensibiliser ñi parce que sensibilisation bobu amna ci solo ay intellectuel nañu jang nañu amna luñu xam te la tax ñu tej école na leen ñibisi leen mo ñu fexé bu ñëwé même ku gennu sax sa biir kër man nga fexé ba waxtaan ak sa yaay waxtaan ak say rak waxtaan nit ñi ci biir kër gi loolu rek déjà c'est quelque chose parce que ku nekk bo togon sa biir kër tay na nga togay sa biir kër nga waxtaan ak sa biir kër yalla mën nañu dimbalé ba fa fébar fuñ fa wara ag du fa ag li rek lañu ñaan yalla ñu ñaan yalla nak mom bi nga xamne mo mënta téluul vraiment ñu diko ñaanat mu yemala fi fébar bi ba nga xamne sax yi ñu def yépp mën na ñak mais nak comme que ñi ngi fi dal té joggé gu fi kun mëna xol na war na la mëna jox ordre javel ak madar rek dana la ko jox parce que fogg na na dal loolu bi nga lo moy xamne moy li jitu nañ fexé ba nit ñi lañuy set parce que ak tiet lañuy soxla parce que demb dama dégg sama natango am lu mu wax mu l'honorable député Mame Bounama Sall et c'est très important Bounama dama dégg mu ne madar bi ñi joxé ordre javel yi manam du pour ñu diko fauté parce que ki nga xamne tay dafa fébar mais lu muy doy mbum set du ko mëna sol
kon na fexé set ba baña fièvre sa ko tan bu mu mi sol parce que lolou amna solo kon bummi def na na amna lo xamné moko upp importance moy fexé ba nit ñi jot ci madar bi jot ci ordre javel bi parce que bala nga tal solo da ngay wër ku wër mëno tan sol kon nañ fexé ba madar bi ak ordre javel bi nañ ko sédélé ci bir dëkk bi nañ ko sédélé ci bir département bi nañ ko sédélé ci bir sénégal ku nekk jot ci ba nga xamné tay ñu ñaan yalla yalla dimbalé ñu ba fièvre bi yëm fi kon ñoo ngi sant ñëpp di gëreem ñëpp wa salaam ñi ngi nuyu ñep d'abord dañ koy sante bu baaxa baax diko sante ci li nga xamni mi ngi koy def ci mission bi nga xamni mission régalienne la bo xamni yag nako def ñun nak comme num ko waxe fekk nañu ci liguey bi depuis bi président né ñi nga xamni ñom ño yoré communication ñu jappalé askan bi ci lepp lo xamni jëm na ci sensibilisation Le président a dit que nous avons fait beaucoup d'émissions sur la sensibilisation. Nous avons fait et puis animateur qui a fait une émission de 10 minutes avant de faire la COVID-19 d'abord. Nous avons fait ça. Di ci def lu am solo lo xamni ma sha Allah ñu ñu koy apprécier bu baaxa baax à travers aussi des émissions yo xamni ñu ngi leen invité ñom ñi nga xam ay porteurs de voix la ñu fu ñu wax ñin dañ leen déglu ñom aussi ñu ngi leen invité ñuy ñew di wax ak askan bi di leen sensibiliser dem nañ ñi nga xamni ñoy way cour docteur aussi def nañ fa ay plateau yo xamni ay direct di sensibiliser ñi nga xamni ñom ñoy population bi li nga xamni tay nak honorable def nako goulette la nakhte bi mbir mi commencé batay mom moy la première personne bo xamni di yeungu ci li nga xamni rek mom moy politique ñew andir radio bi li nga xamni mom moy produit yi pour radio bi mën ko jëfëndiko ngir woné li nga xamni mom moy ciat ñuko ci sante bu baax baax diko gëreum mom nak du gulet muy def li parce que lepp lo xamni jëm na ci social rek honorable Ndey Fatou Guiss Mbidi barki dem dama koy wax ci émission bi nga xam doon nañ ko def fi ci DLP bi doon def ñuy wax député yi mission bi nga xam am nañ ko rawatina fi ci Djolof kérok à l'unanimité man ak Sidat Bintou donné Ndey Fatou Guiss ñu koy remercier parce que gis nañ ni lepp lo xamni rek mi ngi xew ci Djolof lepp lo xamni mi ngi xew ci Sénégal dégg nañ ci duggal ci loxom lepp lo xamni Djolof soxla nako gis nañ ci duggal ci loxom té li ñuy def ni yaakar naan né suma jumul mom moy la première député bo xamni mom lañu gis mu ñew ci terrain bi def ci lu mu wara def yamalu ko fi ci dara dem na ci village diko def tay mu ñew pour la première fois ci radio bi def lu melni kon dañ koy sante diko gëreum bu baaxa baax en tout cas d'abord dinañu tek fi mang wax légui sira dinañu tek fi ben sio bo xamni dinañ ci def audio javel be ak madar bi kep ko xamni nga dugg ci radio bi légui da nga raxasu boy dugg raxasu boy genn raxasu ñi nga xamni aussi vraiment ñom ñoy nek ci personnel bi ku ci nek dinañ la jox nga yobbu ko sa kër bo démé won len li nga xamni mom la ni mesure nga xamni mom la ñi di way docteur jël ngir ñu dakk li nga xamni mom moy fièvre bi député ñu ngi lay sant bu baax ñu lay gëreum di la féliciter di la encourager bu baaxa baax ci mission bi nga xamni ma sha Allah mo so su juk ya nga ci à chaque fois ñu lay sante di la gëreum de la part de tout personnel au radio Dar FM sante nañ la gëreum la merci beaucoup merci Daouda Ba calmani dendangal be ganda odo saha be ngoppa hakkille ak wadate ko den ñaago aussi odo musiba ma ganda manati adone Allah fawtana men ko idi fof do hande ko radio Dar FM gonden en nani joni directeur Hali no radio Dar FM wayliri programme ngam tawtude ko faati habade o do rafe mo ganda am naati leydi mbo wasa yajje wala mbo haada do dum fuddi haade tan émission je na bade hen sensibilisation yimbe na bade en invité na kala dum don radio ko dum way dum woni fodde te kala ko mbadan ma am bis a ɗum ɗo wawa ummade ɗo ha yimɓe foof ganda ko haala ko hen ko docteur ɓe kaali ko hen mbawa rentade ko heddi ko noon ko honorable député arnoɗo hande ƴeewoyde radio Dar FM woni honorable député Ndey Fatou Guiss wadde ballal mum ko faati e radio par ce que ballal ngal ne moƴƴi no feewi kono gollotoɓe ko faati e média e ɓuuri jarwal he poti idore par ce que hande kala activité goɗɗo journaliste uji noddete animateur uji noddete jahatoon soɓe jeehi ɓe gartat ɓe tawa ɗo wat ɓe mbarat invité yimɓe ne ngara ɗo wadde ɓen heɓe hande ɓe goɗɗodirañe ɓe wiyete homme de loi walla docteur ɓe par ce que heɓe ne ɓene nder terrain he ɓe mbaɗa recevoir heɓe tawoye ɓen koɓe fotɓe tottede heɓene koɓe mbawi rentrade ɓe mbawa rende koye mumen ɗum noon noon so ari hande mbeɗa wawi kam
goot njiden tawa gaddu do ko faati or zawelen madaren pour djeggran no personnel radio Dar FM ba wadde liggey on haanirta ni dum non en jihom do wada e nokkuji kew en jihom do wada idi hande wadde en jettan mo e darne ndendo dari nyaagan den bu de Allah walla dum o daña kanko ni ko waawi wedde yimbe be en tout cas eden jettombe golle mum e inde radio Dar FM e inde personnel fof eden be yo jokku golle dum do ko addi non ma tak radio ne bo bura daraade no haanirta ni kala naato ma sood sa yalta ciodda sa yahi galle ma aussi ma wallete en ba hirjende himbe galle ma en tout cas eden dum jettono feewi eden be tan dum do kam hande ko dum surprise e radio Dar FM parce que en meeda miijade ma goote mu en ar wada dum do hande hakkele mum rokki dum dum miijo mum rokki dum dum en jettan eden be yo jokku golle heewbe ne ciedano dum golle badde fay do warata e nokku he dum do non woni nafoore ne parce que so yeb fof koli mam cubima mi ma wonan amen wadde wonan wadde en waawi wi hande enen gona politicien kono e ke jieten ko dum ciedo den en gona ustasuuj non kono wama shahidna illa bima alimna en ciedaaki sona ko jiden ko dum kalden kon luñu gis lolou lañ wax duñ ay politicien waye nak luñu gis yoon lañu wax wadde ko jiden ko hande dum kalden ñu ngi koy féliciter bu baax eden ñaago tam odo ref yo Allah riwtan men eden bada lancer aussi appel e fofen yo be dar ndedo darne affaire wana hollirde horema ko dum wadde affaire ko dum badal do tolnen hande goor fof koko faayi goor fof ala hande ko min wadi wala ko wadi wadde yo en goor fof yo wadde en jongomu goor fof aussi nana sensibilisation battero bel odo ref was yottade dare ba gasso aussi e der leydi yimbe dutto e jam o mo ngonno on jaram.